Voilà, monsieur si on a que 7 minutes. Yi ñu waroon waxtaanee bëri na mais le cas Farba nan nga ko jàngatee dégg nañ l'avocat maître El Hadj Diouf ak les autres dégg nañ tamit ministre bi de la justice lu mu ci wax yéen dañ leen di dégg ngeen di wax ne c'est politique bëgg naa ci am sa jàngat beneen bi mooy yow waa Fuuta nga dégg nañ tey bu dee yaa ma fa mujjee que ne dañoo jàpp ne ñoom du ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam. loolu bëgg naa ci am sa xalaat train de vie de l'État bëgg nañ ci am sa xalaat jaay ay avion ak présidentiel je pense que ne yooyu ay wax bu yàqu la mais daal ñaar yooyu bëgg naa nga ñëw ci sa xalaat nga wax ñu ko comme ça ñu tëjee loolu ba beneen yoon incha allah. Bon, je crois que pour être ok je vais commencer par peut-être la deuxième question en ce qui concerne képp koo xam ni da nga toog ne duñu bàyyi yoon bu ñu bàyyi yoon def liggéeyam ñooñu parce que personne ne peut être en travers du chemin de la loi. Okay. Quelle que serait que soit cette loi-là nit ñi war nañu fippu su fekkee ne ni il y a une injustice. Okay. Mais je crois que la justice de notre pays, c'est elle qui est à l'épreuve en ce moment. Okay. Parce que am na loo xam ni ñu ngi koy reprocher le gouvernement de Macky Sall. Ce problème-là ñu ngi koy wax ne que voilà que la justice était dafa demee woon boor wala dafa demee noonu na li. Et aujourd'hui, je crois que ni tout ce qu'on a reproché à Macky Sall, bu muy wax ni que il a des dossiers boo xam ni il a son coude là-dessus et que yooyu yëpp c'était des erreurs de communication. Comment? Mais aujourd'hui, notre Premier ministre, il est en train de faire pire que cela. Parce que boo gisee cas Farba bi mu mel ni muy mel. Premièrement, d'abord et avant tout, pour qu'on dise que c'est politique, mais c'est politique. Parce que c'est déjà annoncé. loolu dañ ko programmer annoncé ko exécuté ko. Ouais, mais c'est parce que nga baal ma monsieur si c'est l'honorable député qui disait comme gi ne ko benn auditeur waxee devant tout le monde man dama doon jël. You know, du man rek maa doon jël wax ay tour du ma ci yàgg d'accord. Ah donc flagrant la quoi. Voilà. À être offusqué par cette chose-là te wax ko ba mu dégg ko. Voilà, heureusement, merci beaucoup. Donc, voilà. Ouais. C'est-à-dire que léegi oublions un tout petit peu. C'est parce que Farba man je ne dis pas qu'il est innocent. Musuma wax loolu. OK. Mais nous sommes dans un état de droit dafa am procédure. Ah oui, bien sûr. On est d'accord. Procédure bi buñ ko xoolee buñ ko yëlbatee y a rien mu delluwaat nekk député. Extraordinaire. Loolu pour être juste ñëpp war nañu xamee loolu. OK. léegi foofu leer na nañ ñëw rek ci li am solo. nga Funtanke nga noonu lañ ko waxee n'est-ce pas. am na benn jour ma bëggoon la woo invité la ngeen ne ma maa ngi nii doog a yegg si. yaa ngi dem Fouta. mbir mi dañuy am ñu jàpp ne dañ ko bëgg a def affaire alpulaar rajo yi loolu xajul Sénégal. loolu séeréer yi ñu ngi takk alpulaar yi ñu ngi takk joolaa yi soose yi ñu ngi takk mandinke yi c'est-à-dire catholique yi sax ñu ngi seeg musulman yi ñun Sénégal xamuñu loolu. gis nga loolu foog ñu teg ko ci suuf. képp ku réew mi soxla ci justice. dañ lay woo ñu xool ba. Sénégal c'est important ouais. te ñun ñëpp waa Sénégal nañu xam nañu Sénégal li fa nekk. li ñu yàlla may ñu am benn réew macha allah foofu rek la am. voilà macha allah man j'ai fait une partie de mon enfance en Casamance. à Bignona entre Bignona et Ziguinchor. Ça veut tout dire. xam nga. J'ai de la famille à Kaolack. Bien sûr. J'ai de la famille à Tamba. À Linguère. J'ai de la famille partout dans le Sénégal. Ah oui. Sénégal ñëpp mbokk la. Je te dis que Sénégal, j'ai fait 1 mois là-bas, mais j'ai fait le tour du Sénégal. Soit dit en passant, j'ai fait 3 jours à Kaolack. OK, génial. xam nga. li ma leen di wax ni mooy. on a 2 minutes. ma bàyyi la nga tënk rek ci loolu. loolu ñuy wax. Oui. Man, je vais être très honnête avec vous. Oui, allez-y. En tant que Haalpulaar. Wow. J'ai senti aussi cette stigmatisation boo xam ni bu Macky Sall nekkee président ak léegi ñu ngi ko stigmatiser les Haalpulaar. nañ ko teg ci suuf. Nous n'avons plus le droit
de nous exprimer sur quoi que ce soit sans que ñu wax ne que dañ ko def parce que nous sommes des Haalpulaar wala nous sommes des ceci et cela. nañ ko teg ci suuf. loolu. dañ ko war a. dama lay ñaan rek nga tëjee dara yónneel ma benn message d'unité pour ñëpp. Non, c'est ce que je suis en train de te dire. Oui. J'ai écrit ça, je l'ai prêché un peu partout. Li may wax nit ñi mooy Sénégal. Oui. lii wala fii di wax na benn bopp la kenn mën ko xar ñaar. Oui. Sénégal du morceau guro boo xam ni mën ko. quelque en deux nii benn morceau gerte boo xam ne mën nga ko xar ñaar. Sénégal c'est un pays boo xam ni. Oui. tey jii yow mii El Hadj Ndaw. barki Rasulullah bu ñu mënoon a def DNA tey. rawal. maa ngi yow. man ma juddoo Fouta yow nga juddoo Saloum. am nañ mbokk. On a des liens. Bien sûr. Il n'y a pas de Sénégalais qui s'appellent un Joola, un Séeréer, un ceci, un cela. boo xam ne bokkut ak keneen ji nous sommes un seul peuple. Ouais. te loolu loo xam ne li ñu war a sàmm la. Bien sûr. am na yoo xam ne ñu ngi ko fee wax dañ ko war a bàyyi. ba teg ci suuf waay. te ñu koy parce que politique jarul loolu. Voilà. dañu nekk benn réew moo xam ne yàllaa ñu gërëm yàllaa ñu defaral. alhamdulilah defaral li ñu defaral. alhamdulilah. Il n'y a pas un pays au monde qui a à la tête comment on appelle ça. qui au centimètre carré. waaw bu am des nit ñu baax. ñoo xam ne yàlla may dëkk boo xam ne yàlla indil nañu nga baal ma rek indil nañu El Hadj Omarou Foutiyou Tall. c'est-à-dire je le dis parce que je le sens c'est lu ma gëm la. wallahi. loolu ñun c'est-à-dire comme on dit bu for yombee xaw ma gars yi dañu nekk xaw ma nu ñu ko waxee noonu mais daal. en tout cas so hoccude weeɓi ɗurade sëgg bu for yombee sëgg day naqar. Voilà. Parce que tey jii Sénégal c'est un pays boo xam ni. dañu nekk benn famille. Bien sûr. Il n'y a pas de Foutanké. Non. Par exemple, moi je vois que nit ñaa ngi offusqué wu naan Foutanké yi Foutanké li mais le Foutanké dañu doon ay Foutanké yoo xam ni ñoom ñoo choisir Senghor contre qui est un catholique, qui est un chrétien, qui est un séeréer. mais nag nangul ñun séeréer mais nangul ñun séeréer ñooy seen buur quand même ñu continuer. non ok nañ ko nangu pour séeréer ñooy buuru. for now. ok te un gars comme Mamadou Dia nekk un trait d'union. Voilà. ok En plus de cela. Ok. Mais les Foutanké ont choisi Senghor au détriment de Mamadou Dia. On ne peut pas dire que les Haalpulaar dañuy nekk foofu di kii. dëgg la. Si Abdoulaye Wade a gagné les élections, c'est grâce à eux. Bien sûr. Abdou Diouf Sy a gagné les élections, c'est grâce à eux. Ils ont toujours favorisé le pouvoir. Mais le Fouta, nañu waxante dëgg injustice mosoo ko nangu. te Farba Ngom. tey jii quoi qu'on dise. Moi j'ai des problèmes avec l'homme. Mais quoi qu'on dise de lui. Fouta tey jii boo fa demee il a fait def na fa loo xam ni. On est d'accord. tey jii bu jógee gars yi bëgg ko toroxal ñi dañ ci taxaw. waaw mais nañ bàyyi justice def liggéeyam rek nag. mais léegi. li may ñaan suñu mbokk yi. waaw en pulaar wax ko en pulaar ak wolof ñu tëj. lii ko ñaagini bandiraɓe Sénégal fof no diitorino ko yen mbattuki haqqille e gueɗel gootel. Sénégal ko leydi gootiri ko enen fof ndendi koye meɗen ndendi sago jiidi anni. Haalpulaar en noon hannde o mone man fala iley haqqine sali manan huteede kono noon no calirɗen huteede ni liƴƴi ɗi fof ko noon calori huteede kono noon ittara hannde leydi ndi ko en leydi meɗen enen fof ko en yimɓe leydi ndi hannde o ko nafata Sénégal ko nafata ko Sénégal naatɓe fof jibinaaɗo e Sénégal enen fof jibidina enen fof ndendi ilde enen ndendi yettode enen ndendi ƴiiƴam yo yimɓe mbatta e ɗum ɗon haqqille ngartira haqqillaji men wata neɗɗo gooto jaran en kadi wadde feere haa taƴondiren e banndiraaɓe men kala kono noon kadi woto ɗum kadi yen njooɗo ɗo yete kadi haa yimɓe ene jaɓɓa e dow meɗen ne jawro en wona geɗe ɗum hay goto fotani ɗum jaɓde képp koye xam ni doomu Sénégal danga war a fàttali ko ni que tu es un Sénégalais avant tout te ñun ñëpp nekk benn bopp tey jii Sénégal rek ngay gis l'imam le cardinal Thiandoum
quand il était le cardinal de l'église catholique, son frère était un imam. Ndeysaan macha allah ça je savais pas. ah Sénégal rek ngay gis ku tudd Marie doon musulman ku tudd Maymouna doon chrétien nga gis koo xam ni un musulman qui célèbre les fêtes chrétiennes des chrétiens qui célèbrent les fêtes musulmanes. C'est vrai. Dëgg la. loolu lañ yàlla may ko dara yàqal. te loolu loo xam ni lu ñu war a sàmm la. Inch'Allah. parce que amul benn gouverneur amul benn président bu xëy rek nekk def boppam président ñun ñëpp ñoo booloo tànn ñu gën a bëri tànn bu ñu tànnee ku gën a bërelee ñu jël ko def ko président bu ko yàlla tegee ba mu dem nous en sommes à notre 5e depuis 1960 à nos jours. Ouais. Mais avant ça doon nañu élire ay nit. mais ñoom ñëpp dem nañu ana ñu tey. mais Sénégal mu ngi fii rester à continuer de rester ouais c'est vrai. jërëjëf Moussa. Monsieur Sy di la gërëm bu baax a baax ni ngay nangoo toujours suñu invitation amiin yaa rabbal aalamiin yàlla ñëpp am jàmm merci fa la ñuy tëjee yàlla nañu defal jàmm amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf merci beaucoup voilà kooku mooy monsieur Sy Moussa coordinateur APR moom la ñu invité woon ak Lagrand Ndiaye bu Pastef auditeurs yi dugg yëpp tam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ni ngeen participer loolu mooy rajo Sun Afrique li nit ñi di wax ci suuf